Euh, mos nañu waxtaan ci àq yi nga xam ne ku góor am na ko ci ku jigéen, jëkkër am na ko ci jabar. yii mooy yenn ci yeneen àq yi nga xam ni jigéen am na ko ci jëkkëram. xam nga ñett xeetu àq la: àq bi góor am ci jigéen, àq bi jigéen am ci góor, ak àq yi nga xam ne ñoo ko bokk. àq yi nga xam ne nag jabar am na ko ci jëkkër mooy can. jigéen moom doo ko laal mukk mbaa nga wéetoog moom te joxoo ko canam, mbaa nga dugal ca dara. te can moom nu mu gën a woyofee mu gën a baax. can bu diis moom day tax sëy du am barke. waaw, can bu woyof ca la sëy di amee barke. can nag mën nañ la wax ne la fii la tàmbalee waaye kenn mënula wax fu mu yem. loolu mooy jigéen moom kenn amul njëgam. waaye jigéen amul kenn koo xam ne am nga njëgam, danga cay def la nga mën rek. moo tax góor doo ko ci laaj lu mu mënul, boo ko ciy laaj ko ci lu mu mën ndax mu am barke. bum ca lebi def ca, bum sàcc def ca, bum fen def ca, ndax su boobaa day xañ sëy bi barke. bokk na ci àq jigéen mooy nga di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, ci ay àqam la bokk. waaye jigéen joo xam ne boo koy takk def ca lu ne, boo ko àndee ci biir kër gi fàtte ko, muy xiif di mar di ko liggéeyloo rek, te loo soxla ci moom def ko. bari na góor gu koy def. jigéen danga koy jox muy lekk, di ko jox muy naan. bañ na ko sax ba suñu xamee ne mënoo yor jigéen sax ci àqam yooyu nga xam ne moom nga war a matal sax kenn waru laa may jabar. di ko jox dépense kéem la nga mën, te bañ a nay, bañ koo mën ba pare nay, wala bañ koo mën ba pare doo ko def. boo génnee toj dëkk bi, koo dajal may ko te sa dépense ci biir kër gi matul. bokk na ci àq jigéen mooy solal ko. jigéen bu amoon ay milliards warta jëndal boppam yére, warta jëndal boppam xorom bi muy toggee, warta jëndal ay doomam dara. bu ko neexee mu téye xaalisam def ko ci boppam. yaa ko war a defal, yaa ko takk jëlee ko ci loxol ndeyam ak baayam, fekk ko muy lekk di naan di solu, ngeen leen dénk leen ma ko, la ngeen ca doon def mën naa ko, mbaa mu mën ci sax lu ko raw far, moo tax ñu dénk la ko. jigéen dees koy solal, jigéen dees koy dëkkal. boo ko fekkee ci néegu ñax, foo koy yóbbu na doon néeg bu niroog moom, mbaa bu ko gën a rafet. waaw waaye doo ko yor te amoo foo ko dugal, dañ koy tere, te ci àqam la bokk. dañu koy dëkkoo. jigéen danga koy bégal, di seddal xolam. li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam ci jëkkër ak jabar rek, ku nekk joxe sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yëfu mbaam la, mbaam yee koy def. jigéen dangay ànd ak moom ba yaramam sedd féex, ndax mbégteem foofu la nekk. li ci ëpp bokk jigéen des koy dëkkoo. jigéen dañuy am ak moom ay teggiin, ay jikko yu rafet. noo bëgg mu mel ak yow mel kook moom. jigéen da ngay am orma sa diggante ak moom, jox ko cër, di ko wax wax ju jub, wax ju aw yoon, wax yu neex, su ko defee mu mën la ko delloo. waaye doo ko nuyu, boo xëyee tëj sa kanam, boo ko rombee xeelu ko, wala di ko won ne ko yeneen jigéen yi la gën, di ko xeeb, di ko xas ba di ci di ko saaga ba di ci di ko dóor, loolu ko xam àq jigéen du ko def. jigéen dañ koy neexal, ndax yàllaa ko jox cër, ndax ku baax ku ne jigéen la jur, kon mat naa ormal. jigéen dees koy jàngal, ci àqam la bokk. bu jàngul farata, jàngul sunna,
wala loo xam ne nit daf ko war a xam ci dundam te xamu ko, yow jëkkër ji yaa ko war a xamal. waaye cey bu fekkee jëkkër ji jàngul kon kër ga tas. kër yu bari tas nañ jëkkër ji moo jàngul, ndax dañ bëgg jigéen bu wàccee yoon jëkkër ji waar ko. fa'izuhunna la alquran wax. yow jëkkër ji nag mooy njëkk a waar, waaye jëkkër ji ji waaruwul bu jàngul du waaru. ku jàngul nag mënoo waar kenn. kon jàngal sa jabar diinaam bam xam ko, boo ko xamul nga wutal ko ku ko jàngal, waaye jàngaloo ko di bañ ku ko jàngal. loolu nag léegi mu jege mbiru seytaan ak leneen loo xam ne dafa aju ci dundam, ci nga jàngal ko bu ko xamul. ba ci ay téléphone sax nuñ ko utiliser nga jàngal ko balaa moo tëj dëkk bi. nga dëgëral diinaam, waaye itam jàngal ko boppam. am na ci jigéen yoo xam ne xamuñ kañ lañ war a sango farata, xamuñ nu ñu koy sangoo. waaw xamuñ seen idda. jigéen jàpp idda, nga respecté ay iddaam lu am solo la. dafa bokk ci ay àqam bu jigéen ji amee gis mbaaxam période yi muy toog wala ñu yeewi ko, yooyu yëpp dafa bokk ci biir diinaam, waaye dafa bokk ci ay àqam. nga xamal ko diinaam, xamal ko boppam. bokk na ci àq jigéen li ñuy tuddee walima, mooy céetale. jigéen des koy céetale. céetale ñu bari dañu yaakaar ne aada la. déedéet, céetale du aada, céetale sunna la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awlim walaw bi shaat. nee na diw sàngam mu ne ko waaw, mu ne ko céetaleel. bi waa ji takkee jabar mu gis waa ji dajeeg moom rek, waa ji jekk lool. waaw mu ne ko sa waay yow moom kontaan nga de. mu ne ko waaw lu xew, mu ne ko damaa takk jabar yow yonent bi. mu ne ko waaw, mu ne ko yonent bi ne ko céetale nga, mu ne ko déedéet, mu ne ko awlim walaw bi shaat. mu ne ko céetaleel donte benn gàtt ngay rey, xar wala bëy, waaye céetaleel. jigéen des koy céetale. céetale mooy passation de service pour ndeyam ak baayam jël seen àq yi yëpp yiñ amoon transféré la ko ci kanamu mbooloo mi, nga jël yóbbu sa kër. léegi yaay kilifaam, ñëpp seedewaat ko comme niñ ko defee ca takk ga. kon yii mooy lenn ci ay àq yoo xam ne jigéen am na ko tam mat a bàyyi xel. yal na suñu borom tawfeexal ñu bañ mën koo matale.